mbokki jullit ñi yow mi nga xamante ni bi da ngaa ñëw ngir gàmmu si yow mi nga xam ni da ngaa jóg ngir màng ci aw yiw yii ma lay wax bankal sa baaraam ta nga jàpp ko moom la borom dëkk bi wax moom la maamu borom dëkk bi wax te loolee la borom dëkk bi jàngale te loolee la ñu santaane joxe ko comme ay ndigal yow mi fii ñëw góorgóorlul ba lépp loo xamante ni bi dafay xët sarti sharia bu ko làmbaayoo indi ko ci dëkk bi muy góor muy jigéen ñu tàmbalee ci jigéen soog a wàcc ci góor yow mi jigéen góorgóorlul ba sa bopp bu mu feeñ waa dëkk bi bañ nañ ko te sëriñ bi bokk na ci li mu aaya waaye bëgguñu ci biir dëkk bi aji gàmmu ji ki nga xamante ni bi dafa ñëw ngir sàkku aw yiw jaxasoo góor ak jigéen bokkul ci xormay dëkk bi yow mi nga xamante ni bii góor nga itam am na yenn melokaan yoo xamante ni bii islam gërëmu ko suñu maam Cheikh Abou Mouhammad gërëmu ko suñu xalifa bii di suñu yaakaar gërëmu ko góorgóorlul ba bu ko indi ci dëkk bi yow mi nga xamante ni bii yaa ngi ñëw ci dëkk bi am na koo fi war a ziyaar muy sa maam muy sa yaakaar muy ku juboo woon ak boroomam muy borom dëkk bi suñu maam Cheikh Abou Mouhammad qaddasallahu ruuhahu góorgóorlul ba booy dem di ko ziyaare lépp loo xamante ni bi dafay làmboog ashirku te moom mooy bokkaale yàlla daw ko loolu santaane borom dëkk bi la lépp loo xamante ni bi dafay dëddaale dafay dog relation bi dox sa digganteeg sa borom fexeel ba nanga ko sori tawxiid la borom dëkk bi woote wéetal yàlla la borom dëkk bi woote waaye kennal suñu borom subhaanahu wa taala moom la borom dëkk bi woote boo demee ba di ko ziyaar góorgóorlul ba ñaanal ko yàlla moom subhaanahu wa taala waaye nag na nga ñaan yàlla ci barkeem ndax borom barke la